والجهر برل بالتسليمة الواجبة تسلم بمثلا موي واجبة عند الكل تموادي بلا جنة تجلك السلام عليكم برل جوجوت بتي سنة والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم جلك يجلك يونين صلاة الإبراهيمي جوجو اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم بمجيء كوكو سنة أنا ينفس يوافق لنا والسجود على الأنف سجود تسبكا سنة لنا بوافق والكفين أكسنياري سجود تعالى جنين سجود تعالى يكب تسوف والركبتين سنياري ومي وأطراف القدمين أكتشاتي تجي تشاتي ناري دبي تانك يومي لحديث بني أمرت أن أسجد على 7 أعظم وفي رواية على 7 أعضاء تجرون ناري تر والسترة السترة لغير المؤمن هو السترة فخني لمي جرين كان باña dox sa digg ak moom ndax xadis ba dafa ni ida salla ahadukum falyakun amamahu mislu axirati arraxl fa in lam yakun amamahu mislu axirati arraxl fa innahu yaqtacu alayhi almar'atu walximaaru walkalbi alaswad qaalu ma baalu alkalbi alaswad min alkalbi الأحمر من الكلب أبيض قال الكلب الأسود الشيطان منك سترة بوبو nga xamni mom lay def fi kanamam aqalluha la ca gëna néew pour mu konte ci sunna mooy xilazu rumxin talaayu dijjaayu ab rumx bantu xeej yooyu ñu daan xare du sorenteeg sunu dijjaayu gopp yenuy baye ci joor gi wa toolu diraain ak guddaayu xasab lu mu gàtt-gàtt na mat xasab est ce que xasab boobu su ko bant bi matee nga gas ca samp fi suuf kon de lii taxaw dana manqué léegi xasab ndax li nga dugal fi suuf ndax dana doy wala déet bañ koy wax li génn fi bitti taxaw nag moo tax ñuy wax zahir wallahu aalam li génn fi bitti moo tax ñuy wax loolu mooy li gën a néew su dee ab tabax la baax na su dee garab baax na su dee xayawaan buy taxaw fi sa kanam ba nga julli ba sëlmal ni ki saw fas wu ñu yeew baax na moom daal na doon loo xam ne dana tax kenn dootu dox sa digg ak moom wa toolu ziraain gayri mushawisin maanaam na doon taahirin lu laab bu mu doon lu sobewu su fekkee bant bu sobewu nga samp fi sa kanam waxuñu ni sa julli dafay yàqu waxuñu ni bàyyi nga sujjóot sunna da ngay sujjóot waaye dañuy wax ni la nga def matatul sunna li ñu la sant ndax dañu la noon bant bu laab ngay def fi sa kanam kon bon def am na sunna soo manqueel waaye duggul ci biir julli te kon du la tax a sujjóot gayri mushawisin bu mu doon luy jaxase xel maanaam bu mu doon lu ñu liggéey mu mel melawu rafet lool woo xam ne ku mu ne fi sa kanam ci aada sa xel da koy xool di seet bu mu doon boobu yooyu moo doon faratay julli yi ci tofal moo doon sunnay julli no di ci tofal fadailu julli ay ngëneelam mbaa nga tudde ko ay mandubaat mbaa nga tudde ko ay mustahabaat wa fadailuha ay ngëneelam